xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Force de défense et de sécurité yi daan nañ leen di alerter ngir nag daal ñu daal di surveiller frontières yi muy yi nekk ci suuf si ak yi nekk ci jaww ji ak sax maritime bi maanaam ci géej gi ci ab avis de recherche boo xam ne dañ ko adressé service compétent yu police Pikine ngir nag daal di teg loxo ki nga xam ne moo di Ama Baldé ak frère am bii di Pathé Baldé ak seen jarbaat bii di Julo célèbre lutteur bii nag ñu koy wër ngir violence boo xam ni daf koo def jëmale ko ci ab agent ci fàttali nag l'observateur mu joxe information bi di xam leen daal information bi mu joxe jeudi 12 juin mbir yi nag ñu ngi leen di toppee ñoom ñett ñi li ñu leen di toppee mi ngi xewoon dimanche ñaar fukki fan ci weeru mai ca atum 2025. ca bis boobee police bu Pikine dafa débarqué ci domicile familial bu lutteur bii di Ama Baldé ca daagu daan agent yi nag daal déployé sur place ñoom ñi li ñu bëggoon rek mooy ab convocation boo xam ne ñu ko doon jox julo ñu tudd ko ci mbirum sàcc ab moto mbir moomee nag daal akub chaîne boo xam ne or la mbir moomee nag daal ginnaaw bi nga xamee ne moom mi ngi woon ci ginnaaw salon bi di nag daal defar li nga xam moo di ay joint wam yàmbaa ngir daal di mën a tux ginnaaw ba nag daal enquêteurs yi ci loolu yi loolu lañ daal di xamle police nag daal ginnaaw bi nga xamee ne jëm nañoo interpellé Julo mi nag daal Ama Baldé daal di ñëw daal di répliqué ki nga xam ni moo di frère am di Pathé Baldé daal koy jàppale ci boobu leen mbir dinaa di jàppante kon daal ak agent yooyee ba blessé benn agent ci loxo bi ba mu am ab ITT maanaam incapacité de temporaire de travail de 7 jours maam daal kon mbaa di am ab certificat médical boo xam ne day wane ni am na juróom-ñaari fan yoo xam ne du ko mën a liggéey enquête bi daal ba xam ba tey nag enquête bi nga xam ne témoin moom moo ko daal di joxe di xam leen nag daal liñ jëlee ci médias yi nga xam ne moo joxe boobu lépp information lutteur bi nag daal ab gourdin la yore maanaam daal mën nañu kon ab mbolde daal di menacé nag ngir dal ci kaw ki nga xam ni moo di policier bi ci loolu nag daal kon moom Ama Baldé ci ginnaaw ba ci la daal di daw police bu Pikine nag daal ci jamono boobee ñoom ñi ngi doon jéem a wër renfort ci loolee kon daal trio bi ci lañ daal di dawee daal di rek def li nga xam nag moo di fuite kon kenn gisatu leen ginnaaw ba nag daal ay fan bi mbir ma xewee Ama Baldé ñu daal di koy gis ci ab vidéo moom mii nag daal mu nekk bitim réew moom Ama Baldé mii nag daal di nuyu sax li nga xam ne moo di Pikine waaye l'observateur mu joxe information bi nag daal xam leen ni vidéo bi ñu ngi ko filmé depuis France mais nag daal avant loolu yëpp daal le quotidien mi ngi joxe information bi ni procureur bu Pikine daal nay informé direction de la police de l'air des frontières DPAF pour nag daal organiser une surveillance aux frontières aériennes terrestres et maritime loolu nag daal kon doolee daal nay joxe instruction ci force de défense et de sécurité yëpp nag daal ñu daal di jàpp ki nga xam ne kon moo di leader bu Pikine bi di Ama Baldé ci bu ñu ko rek daal di gisee Moustapha Diakhaté moom mi yóbbu dañ ko Ndungu Sine dina jàkkaarloo mercredi lay comparaître ngir offense au chef de l'État moom mi fi nekkoon ministre Moustapha Diakhaté moom mi nag daal dañ ko placé kon sous mandat de dépôt pour offense au chef d'État moom mi ñu ngi koy xaar kon mercredi 18 juin 2025 ci kanam tribunal des flagrants délits de Dakar ngir nag mu daal di tontu ci accusation yi nga xam moom lañ koy giiñ ci Sénégal justice bi nag daal nay incarner pleinement sa mission maanaam daal comme mission mi ngi koy def bu baax a baax fondamental loolu yi nag daal li droit wax yëpp mi ngi koy def kon ki nga xam ni moo di ex magistrat Ibrahima Amidou Dème moom mi nag daal moom mooy laaj ndax justice bi daal mën na nekk lu indépendant ci jamono boo xam ni yenn magistrat yi dañuy comporté woo comme ay préfet judiciaire ñoo xam nag daal dañuy exécuter rek li nga xam ni moom la pouvoir bi daal di bëgg comme justice daal mën naa nekk mbir moo xam ne lu indépendant la ak ay magistrats yoo xam ni nee na nan la justice mën a nekk lu indépendant ak ay magistrats yoo xam nag daal dañu comporté woo maanaam daal dañuy doxalee kon daal ay préfet yoo xam nag ay préfet judiciaire lañ yoo xam ni dañuy jëfee rek ndigal li nga xam ni moom la pouvoir bi daal di bëgg loolu yi la Ibrahima Amidou Dème daal di wax mu nekk li nga xam ne kon moo di xalaatam M Seck moom mi nekk koo xam ne nag dafa daal di ëmbal ab copinam moom mii ginnaaw bi nga xam ne copinam bi daal di ëmb moom mii nekk ab mécanicien moom nag dafa bëggoon a assurer li nga xam ne nag daal moo di ñëw gi nga xam ni doomam dina ko ñëw ci àdduna waaye nag daal loolu yi au lieu nag mu daal di rek miser ci ay revenu yoo xam ne daal liggéey boo xam ne bu am solo lay doon bu muy def ngir am ay revenu yu baax yu licite yu leew moom mii nag daal ay atam toll ci ñaar fi at ak juróom dafa rek sàkku dafa tànn daal di dépouiller ki nga xam ne nag daal nit la koo xam ni ab honnête citoyen la nekkoon ab cibulam moom conducteur de moto bii nag daal Jakarta ginnaaw bi nga xamee nag daal moom mi dafa sa tànn rek beneen yoon ngir nag
commencé mbirum agression yu ni mel ngir mën a daal def boobu la ngénte ngir nag daal mu daal di def boobu le projet moom mii nag daal dafa dem ci ki nga xam moo di cousin wam Asek ak xaritam bii di Nd Ndiaye ñoom ñaar ñi daal ñu daal di nekk ci ab moto trio bi nag daal di dem ci guddi gi ci fu ñuy wax Bala Bey de Thiès ci poste ba devant le collège du quartier loolu nag daal ci lañ fa defee ab opération bu doy waar lool ab opération boo xam nag mën nañ wax ni bu classique la daal di simuler ab accident encerclé la jakartaamaan ciblé maanaam daal jakartaamaan bi ñu ciblé woon ko ñu daal koy encerclé daal koy menacé ak nag li ñuy wax jaas yi ci loolu nag daal waaye moom au lieu mu daal di daw daal dafa jël courage am daal di yuuxu ba ñëpp daal di génn ci loolu yi ci lañ daal di dawee daal dafay fàtte seen benn moto M Seck mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ni turam moom moo nekk ci papier mi ngi xam ne ni ab accident boo xam ne moom mi victime la ci daal ci loolu yi nag daal ci la ay papier pièce am daal di desee woon waaye nag daal version boobee convaincre benn yoonu policiers yi ñu daal di koy jàpp moom mi daal di jàpp frère am Y Seck ak ki nga xam ne moom moom véhicule bi ci des di A Seck ak Nd Ndiaye bande boobu nag daal muy groupe boobee daanañ leen di atte ci kanamu chambre criminelle du tribunal de grande instance de Thiès ci kanamu baar bi nag daal daan nañuy contesté weddi accusation yi nga xam nag daal moom lañ leen di giiñ waaye A Seck mi nag daal moom mii su moytuwul dina tëdd lu toll ci fukki ati kaso président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina bokk ci ab conférence buy amal ca New York ngir lu ñeel mbirum Palestine loolu yi war a xew ci 17-19 juin 2025 ci loolu nag daal ab communiqué kon conseil des ministres daal nañ koy def di xam ne nag daal dina bokk aussi ci sommet de la CEDEAO buy am le 22 juin 2025 ci Abuja. Tuberculose gagne du terrain dans le banlieue dakaroise. Près de 700 cas ont été recensés au cours des 6 premiers mois de l'année 2025. Tuberculose kon daal mën nañu wax ni 700 cas yu bees daan nañ koy enregistré ci 6 mois yi ci banlieue bu Dakar mu nekk nag ab feebar bu doy waar lool ñaari néew yoo xam ne nag daal ñoom lañ daal di fekk mardi démb ca Ourossogui ak ca Matam première bi nag daal nañ ko fekk bu 12h jotee maanaam midi ci ak kër goo xam ne dañ ko abandonné mu nekk ci quartier moderne boo xam ne nag daal jege na li ñuy wax place publique bi nga xam ne nag daal fa lañ doon amalee julli tabaski i rajo mi joxe information bi nag daal mi nga xam ne ni ab cordonnier la nag boo xam ni mi ngi ci turu Kofi nekk nag ab nationalité ghanéen ay atam ëpp na 60 ans ba tey nag daal di xam ne ni source boobee mi ngi xam ne nag amaan nag beneen découvert macabre boo xam nag daal nay xew muy ab xale boo xam ne ci quartier ba la dëkk doon joué ci wet gi ci loolee nag daal ba tey les sapeurs pompiers bi ñu leen alerté daan nañuy ñëw ci lieu boobee nag daal di évacuer néew boobee nag daal mu nekk ab évacuation boo xam ni daan nañ koy def ginnaaw ba rek bi nga xamee ne ab intervention daan nañ am ci service national d'hygiène maanaam daal muy service d'hygiène ngir ñu désinfecté néew boobee nga xam ne moo lañ fa daal di fekk waaye nag daal ci ginnaaw ba ci lañ ko transféré ca morgue bu centre hospitalier régional de Ourossogui CHRO 3 heures plus tard vers 15h30 ci yoonu Matam Ourossogui ci fi nga xam ni moo di première pont ba ci lañ fekkaat beneen néew boo xam ne nag daal ay passagers ñu fa doon jàll kon ñoo ko daal di fekk kooku di wéy turu Madiara Diop nekk ab chauffeur buy transporter ab chauffeur de transport nga xam ni moom mooy liggéeyam moom mi ngi judd woon le 15 avril 1965 ca Linguère ginnaaw source yi ñu am nag daal nee nañ fekk ñu ci moom benn gaañu boo xam nag daal fekk nañ ko ci aw yaramam kon kooku moo nekk ñaareelu néew boo xam daal nañ ko fi fekk. Aïssatou Sophie Gladima moom mi daal nañ koy diglu ci mbirum dossier boobee nga xam ne ñu ko doon toppee par la commission d'instruction de la haute cour de justice hier mercredi ci biñ koy diglu nag daal moom mi daal nay wax ni détourné wul benn centime ci mbir mi nga xam ne moo lañ ko doon tuddee muy mbirum construction des centres de traitement gravimétrique ki nga xam ne moo nekkoon ministre bi kon daal di Aïssatou Sophie Gladima léegi ko daan nay xam ne nag daal moom mi daan nay xam ne ni kon daal deful dara ci li nga xam ne rek moom lañ ko doon di tuddee waaye rek ci édition boobee nag daal montant bi nga xam ni moom lañ wax ne moom la détourné daal Aïssatou Sophie Gladima nag daal nay wax ci boobu la mbir ndax wàcc na ci 193 millions ba ak 73 millions ndax 193 millions moom lañ ko doon tuddee le journal ba tey daal mi ngi souligné ni ancien ministre bi nag daal nañ koy seetal ba ñu seet wicc parce que ki nga xam ne moo di patron bu SCGI daan nañ koy diglu ci boobu la mbir comme témoin waaye nag daal moom mi daal nay wax nag daal moom mi nga xam ni moo amoon marché bi montant yi ñu wax daal lépp jot na ci maanaam daal kon mën nañu wax ni jamono ji liñ doon reproché Aïssatou Sophie Gladima moom mi daan na koy seetal ba mu set wicc wàllum wéeru yaramu Farba Ngom mi nga xam ne tegoon nañ ko loxo yóbbu ko négocié depuis le 27 février mu nekk ca mag bu Rëbës loolu nag daal ay avocat am ñu ngi yuuxu di wax nag daal Farba Ngom kon wér-gu-yaram moom dafa xaw a gàllu góosi Farba Ngom dafa feebar te am na ay pièces médicales yoo xam ne daal loolu li daal dañ koy versé ci dossier bi nag daal bis bi nga xamee ni moom lañ ko jàpp moom lañ ko inculpé waaye nag daal wax nañu wér-gu-yaramam moom compatible benn yoon ak conditions yi nga xam ne jamono jii moom la daal di am ca kaso ba kon ñoom ji dee avocat am daal ñu ngi yuuxu bu baax a baax
di xam le ni kon Farba Ngom wérul dafa feebar ñu ngi woo autorité judiciaire nag daal ñu daal di jël seen responsabilité ci contexte yu mel nii ngir daal Farba Ngom mii kon ñu daal di koy bàyyi mu daal di dellu ci ak njabootam jërë ngeen jëf.